asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal ñëpp jàmm tey di ko sàkku ci yéen di am mbégte bu baax a baax dellu si ak si yéen ci seen émission cax di sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ci cax yi paase ñi tontu jaare ko ci PV yi ak ñi nga xam ne dañ koo tontu ci commentaire yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bi passé nag mel na ni joxe woon na ñetti cax muy numéro 14 ak numéro 15 ak numéro 16 am na nag yun tontu ci PV yi waaye ki nga xam ne moo ko tontu ci commentaire yi mooy Madiop Ndiaye muy numéro 15 bi moom moo ko tontu ndax dañ ne woon numéro 15 dañ ne woon ki nga xam ne nit la jabaram nit la waaye du doomu aadama kooku sunu maam aadama la sunu maam aadama soxnaam du doomu aadama macha allah waaye numéro 14 bi nag ak numéro 16 bi dafa mel ne kenn tekkiwu ko numéro 14 bi dañ ne woon maanaam njanaaw li nga xam ne aw turam boo ko waxee lu jëkk li aw sant la li ci topp maanaam góor gu ne dana toll maanaam góor dana toll ci benn ay jamono yoo xam ne moom lañ koy wooyee ak li nga xam ne doo ko gis mukk ci suuf loolu boo ko boolee da lay jox benn turu njanaaw boobu moo tudd li paaxoon xam ngeen ne lii aw sant la paa xam ngeen ne góor dana toll foo xam ne si maanaam paa lañ koy wooyee xon maanaam ci kaw asamaan seeg lañ koy gis ma nga xon kon boobu mooy numéro 14 bi numéro 15 bi dañ ne woon li nga xam ne si góor dana ko sol jigéen dana ko sol waaye aw turam da ngay boole ñetti mala mu soog lay jox aw turam loolu mooy jiitlukaay xam ngeen ne jiit mala la lu mala la kaay mala la kaay picc la boo ko boolee mu jox la ñetti mala yi waaw ñu ñëwit ci bonus yi ñaari bonus yi nga xam ne joxe woon nañ ko bi passé am na moom it ku ko tontu benn bi am na ñu ko tontu ñu bari waaye PV lañ ko tontu mooy bi nga xam ne nit ki nga xam ne bu xëyee te ndekkiwul lu muy tudd loolu mooy këmm léeg-léeg nga dégg ñu ne dama xëy ne këmm loolu mooy xëy naa te ndekkiwu ma bi ci des ñu ne woon doomi gëléem it am nañu ko tontu waaye PV lañ ko tontu ñoom it doomi gëléem bu ndaw nu mu tudd am nañu ko tekki mooy mboccoor mooy doomu gëléem bu ndaw kon loolu mooy cax yi nga xam ne ñetti cax yi nga xam ne joxe woon nañ ko bii passé ak ñaari bonus yi nga xam ne joxe woon nañ ko moom it bii passé kon noonu la kon tey ñu andiwaat leen yeneen ñetti cax it ak yeneen ñaari bonus cax bi ñu leen di andil tey mooy cax numéro 17 numéro 17 nag garab la goo xam ne ay doomam dañ koy lekk waaye garab googu aw turam sëy bu mu am ñu wax ko fa sëy ba day tas wala sëy buy war a amit buñ ko ca waxee sëy bu du am loolu mooy ban garab gi nga xam ne ay doom dañ koy lekk waaye aw turam sëy bu mu am rek sëy ba mën naa tas wala sëy buy bëgg a amit ñu wax ko ca du am kon loolu mooy numéro 17 bi cax numéro 18 mooy li nga xam ne si kuy daw bëggul ku ko def ak li nga xam ne si day dund ci am ndox soo ko boolee dana la jox loo xam ne dañ koy def ci lu ñu lekk te bis bu nekk buñ xëyee ñu bari danañ ko lekk loolu mooy lan li nga xam ne si kuy daw bëggul ku ko def ak li nga xam ne si day dund ci am ndox
ñoom ñaar boo ko boolee da lay jox loo xam ne dañ koy def ci lu ñuy lekk te ñu ci bari suñ xëyee danañ ko lekk. loolu mooy lan? ceex numéro 19 mooy ndaa li nga xam ne gan rek moo ciy naan. ndaa li nga xam ne gan rek moo ciy naan. waaw loolu mooy ceex numéro 19. kon ñoo leen di xaar ci commentaire yi ñu andi leen nag ñaari bonus bu njëkk bi mooy kii ak gumba la, du gis, moom rek moo nekk ci këram waaye nag dafa feebar. ñu bindal ko nag ñaari doom yu xonq ak ñaari doom yu bulo. léegi dafa war a jël chaque jour dafa war a jël benn doom bu xonq ak benn doom bu bulo, te bu jëlee ñaari doom yu xonq yi day dee, bu jëlee ñaari doom yu bulo yi day dee, te moom du gis, te ñeenti doom yépp mi ngi ci loxoom, te kenn ko koy wax ne ko maanaam bii dafa rouge bii dafa bulo nekkul ci kër gi. léegi noonu lay def ba naan benn doom bu xonq ak benn doom bu bulo. loolu mooy bonus benn leen di jox. bi ci des mooy kane xar mu góor xam ngeen ne bu juddoo mbote lay doon, su demee ba màgg kuuy lay doon, waaye diggante mbote ak kuuy am na leneen lu mu fi war a nekkaat. loolu moom waa rek noonu nan la fiy tuddaat, maanaam diggante mbote ak ba muy mat bay nekk kuuy am na leneen lu mu fi war a nekk. loolu ban tur la? waaw loolu mooy ñaari bonus yi ñu leen andil tey ak ñetti cax yi. kon ñoo ngi leen xaar ci commentaire yi di la wax ne yow mi abonné gul nga abonné ba yeneen yi ñëw yëpp incha allah nga mën cee jot. kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah ba samedi. jërë ngeen jëf. ba tey ñuy am mbégte bu baax a baax ci cax yee li nga xam ne moo passé woon semaine bële passé ñu joxe woon ci bonus ne woon laax boo xam ne dañ ci sef bisaab bu xonq nu mu tudd. am na nag ñoo xam ne nee na niñ ko tekkee ñun maanaam d'accorduñ ci, kon dañuy dem waar macha allah noonu lañ ko bëggee. képp koo xam ne gis nañ ne tekki nañ fi wala wax nañ fi loo xam ne jubul rek maanaam yow bañal ñu dem waar incha allah. kon boobu yi dinañ ko andiwaat waaw laaj ci ñëpp seeni xalaat luñ ci wax rek ñu ànd ci ak ñoom. ñoo ngi jaajëfal ñëpp.